waaw salaamaaleykum mbokki internet Légende TV Sangu Ndiane mu ngi noonu du dugg si Sangu Ndiane bu écurie Ngoundiane. damay xam ne rek damay ñëw rek falax jaar sa ginnaaw barki maam Sey Ibra Fall Ngoundiane maa fi ne ko maay champion Ngoundiane tey di leen di sant leen bu baax a baax di leen di gërëm di leen di ñaanal xamal leen ne seen liggéey rafet na macha allah yàlla nañ ko fekkee déwén te ànd ak Sangu Ndiane. muy ne Cheikh Niang a ngi door ay mbuus di sandi ay xoromam dafa mel ni loolu ci làmb la bokk Cheikh Niang a ngi sandi ngi wër géew gi Cheikh Niang mooy doog a dugg si noonu mu mel ni Sangu Ndiane nekk si biir géew bi Cheikh Niang mu ngi wër géew gi Sangu Ndiane léegi la dugg si Cheikh Niang yi ngi noonu di plein Bombardier làmb ji daal dafa mel ni tey képp koo xam ne tar nga ko dinañ la ko tibal làmb ji neex na kooku mooy Boy Lo seddu naaru caw Boy Lo ngi noonu ay xale yu Ngoundiane bi borom plateau yi doomu Ngoundiane gaa ngi noonu tey moo war a jongante fii spécial bi diggante moog Bébé Lirou Boy Niang kooku mooy Boy Lo bu Ngoundiane ndeysaan mu ngi wër géew gi noonu dafa mel ni Cheikh Niang moo nekk ci biir di def ay débat débam Cheikh Niang a ngi ci biir di def débat débam ñu xool ñemeeguñ koo jege nag parce que mu ngi ci biir débat déb yi ci xarfa xurfa yi lamb ji daal dafa mel ni nar naa neex kii mu ngi xool fan la ñu war a teg ci mukaay yi ngelaw gi lay topp noonu ndeysaan ci bi combat lamb ji nar naa ñeex kookoy Boy Lo seddu naari caw xale bàyyi noonu xale yu Ngoundiane xale yu jaag tey Légende TV Légende TV bu Ngoundiane moom moo fi ñëw di doxal lii Légende TV bu Ngoundiane daal moo ñëw di doxal lii ñu ngi jël ki nga xam ne mooy Cheikh Niang ay mbokam ñu ngi xool ngelaw gi fan la jaar pour ñu topp fa teg fa ci mukaay yi waaw ñu ngi doore ñii dañu mel ni lamb ji la ñuy wër fan la ñu mën a teg ci mukaay yi waaw ñii dañoo xam lamb parce que ki nga xam ne mooy Cheikh Niang dafa nekk ci keppaar boo xam ne keppaar bu am solo la mooy keppaaru Bombardier képp ku fa nekk rek da ngay xam lamb parce que Bombardier dafa yàgg ci lamb bokk ci lamb ku mu tete rek da ngay xam lamb murit waaw loolu moo tax Cheikh Niang moom bu ñëwee ci lamb ji rek du fi doon gan day xam lamb ji waaw loolu lay nirool nag murit daf si waa bi nga xam ne tey moom la nit ñi ñëw ndeysaan Ousseynou Ngom moo fi doxal fii nga xam ne mooy grand combat diggante Cheikh Niang ak ki nga xam ne mooy Sangu Ndiane lamb ji lamb xale la ak lamb mag ñu war a xool tey Sangu Ndiane day ñëw bokkaat wala Cheikh Niang da koy freiné pour nekkaat ñoom ñaar ñëpp mu mel ni dañoo déjoon si lamb soxla leen tey war nañ fee mun a xam dara kan mooy jële ndam li yóbbu ko Ngoundiane wala Mbour waaw loolu daal la ñuy xool Cheikh Niang a ngi noonu mu ngi waaj a génn jox na lamb ji kanam arrière woot boot ginnaawam di dem lii de tegtalu lamb la bokk mu ngi reetaan rek nag ay nitam ñu ngi bajantu rek Cheikh Niang ngi noonu Cheikh Niang di poulain Bombardier ndeysaan lamb jaa ngi noonu Cheikh boot na stade bi jox lamb ji ginnaaw di dox wallaay di dox di won jox lamb jàkkaarloog lamb ji nag ngi jàkkaarloog géew gi won Mbour kanam won Ngoundiane ginnaaw Cheikh Niang lan la bëgg loo ci wax lo ci loolu waaw loolu
Sangu Njaan bi saf na xorom saa tey daa mel ni daa xabtalu saa tey daa ñëw indi cosaan indi tuus indi bak tey Sangu Njaan delloowaat na cosaan Sangu Njaan delluwaat na buub ca boy boy wax saa mu ñu xamoon moo nekk nii tey gëj a giseg bi la rek waaye gars yi na moon nañu lax tey bii saa ndeysaan fii ci Légende TV Ngoundiane la mbir mi di xewee Bousnakh production moo ñu fi woo stade municipal bu Ngoundiane Sangu Njaan moo fi nekk ñu ngi ci 18h19 stade municipal bu Ngoundiane diggante Sangu Njaan ak ki nga xam ne mooy Cheikh Niang di ki nekk ci keppaaru Bombardier yaroo ngoog yaroo na mën nañu la ki gis tey loolu ndeysaan kooku mooy yaroo baax doomu Ngoundiane bi kate ngoog kooku mooy Kati Junior moo bëre fi nga xam ne mooy Bousnakh démb Kati na mën nañu la tey loolu Bousnakh production tey li mu indi ndeysaan garga ngi noonu Sangu Njaan tey bi combat mu ànd ak Libidor ànd ak ki nga xam ne mooy yaroo mu ngi wàcc suuf billaay wallaay tey loolu ndeysaan lii mooy bàkk mu ngi Cheikh Niang moo dugg si noonu si biir géew gi mooy tuus noonu jóge fi nga xam ne mooy Mbour jóge ci keppaaru Bombardier ndeysaan mooy baaxu ji noonu mel ni Sangu Njaan dafa baaxu ba pare Cheikh Niang a ngi noonu di baaxu si noonu ndeysaan mu ngi tuusi cosaan mu ngi tuusi cosaan Cheikh Niang mu ngi tuusi cosaan champion bi nga xam ne képp koo xam ne xamoo ko dégg nga ko ñu njëkk a seetaan lamb ba ci ñu mujjee dugal ci lamb ñu ngi dugg ci 18h29 Cheikh Niang a ngi noonu mu ngi baaxu bi am solo ndeysaan mu ngi yëngal mais dafa mel ni dafa fekk Sangu Njaan dëkkam lamb ji du yomb si moom waaye daa mel ni mu ngi ngëm-ngëm boo xam ne tey Cheikh Niang dafa mel ni tey yaram ji daa tàng lamb la indi bi mu duggee si géew bi gis nga ko mu ma xar fa xuufam teg na ko si yoon ñëw na teg tuus bi ci yoon ñu xool Cheikh Niang nan lay mujjee ak ki nga xam ne mooy Sangu Njaan tuus baa ngi neex murit fii ci bésu Bousnakh production jour de la 4e jour de la Korité fii nga xam ne mooy stade municipal bu Ngoundiane Légende TV mooy génne fii nga xam ne mooy combat bi ndeysaan lu fi laaxu lu ne mu ngi war a feeñ fi nga xam ne mooy Légende TV do Ngoundiane Cheikh Niang a ngi noonu kii mooy Cheikh Niang gars yi namoon nañ la gars yi bëggoon nañ laa gis waaw maa ngi bëgg ñëpp nuyu nañ la bu baax waaw maa leen di nuyu bu baax Légende TV waaw bii sama télé la sama site la waaw loolu dafa ñaan yàlla di ñaan yàlla mu jëm kanam waaw di ñaanal sama grand bi nag yàlla may ko ndam sama grand bi laa fi indi di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam barke maam Cheikh Ibrahima Fall di bëgg gaay yaa di nag pare na di xaar gaay pour mais yaa dañoo gis ci lamb ji maanaam sa indi lu am solo bàkku bu garaaw mu ñëw wàcc ci bàkku cosaan bi lan moo waral loolu waaw sa des suñu grand bu baax koo xam ne moom ndeysaan dara mënul ñàkk dara si lamb ndeysaan ñu ànd ak moom mu tete ñu won bu yoon bi kon bu xewlee rek nii lañ mën a ñëw fesal ko nii bésam di bëgg sama gaay yi bëgg samay supporters yële si kaw yëpp bilaay yow mais yaa di gaay namoon nañ la waaw maa leen gën a namm bëgg naa nañ la ñëw seesi nag non gaay nañ ñëw seesi waaw man pare naa waaw lamb laa fi nekkal boo ko defee lamb dekki waat site bi sama site la yaa di looy wax Légende TV waaw Légende TV sama télé la sama lépp la man dama kontaan si ñoom Bousnakh production moom maa ko ñaanal ca kaw ca kanam mu dem bay teg ay ñoom bëlëgee ñoom Modou Lo barke maam Cheikh yaa di daa mel ni yaa ngi si état de non man maa ngi nii damay liggéey rek ay ndaw lañ lii moo ñu li nga dooroon waaji mu daan non non kookoy Super Jamono
kookoy Super Jamono axlu lamb bëgg ko axlu lamb sopp ko ndeysaan Super Jamono ngi noonu di doomu ñaax doomu bu sama xol dafa set ba mënu maa wax wa sëñ laa gis gars yi ñëw nga gàtta leen mu nekk loo xam ne dafa mel ni sa xol daa yéeg ci kaw lan moo waral loolu non ñii samay deret lañu ñoo ma yar seen ay waajur ñoo ma yar waaw man ak ñoom ñoo bokk lépp ñu gis ne mbégte bi nga am mu mel ni drapeau bi bu nekkaatoon tey nga tuddee leen ko yàlla xam na man ñii mënu ma leen fay yàlla xam na lii sama yéene ci ñoom tabaski incha allah ma yóbbul leen grand combat mbus naa ko caakri comme bii yàlla xam na ko loolu laa leen mën a fay yàlla suñu borom rek moo leen mën a fay bés bi mbër yi fi nekk mbër yu am public taxawal bés bu mel nii est-ce que yomb na yombul yàlla xam na ne yombul ndamee nag sant yàlla gaa yëpp a ngi ci jàpp yéen ñëpp a ngi ci jàpp kon nag woo dinañ la jël si waat après dafa mel ni yow lan lay xam waaw gis nga rek xam nga préparé rek gën a pare ndax man awma droit def fay quoi waaw looloo tax gën a pare rek gën a pare ñu gis ci lamb ji nga ñëw mu nekk lamb Sangu Ndiane seen grand lamb ji saa ñëw indi forme bu doy waar indi baax bu doy waar lu waral loolu waaw parce que loolu rek moo ko war parce que grand combat sa dëkk moom bàyyi surtout nga gëj a bëre kon saa boo ñëwee rek da ngaa war a indi lu leer quoi pour gars yi am confiance te am nañ yaakaar bu baax suñu mbër quoi. est-ce que xam ngeen yéen kan mooy Cheikh Niang mi mu jël ak Cheikh Niang dayo bi mu amoon ci lamb yéen a ngi koy bàyyi xel wala loolu doo leen ko yebal. waaw bu baax parce que tam ñoom xamante nañu Cheikh Niang bu mu am rek yaakaar naa Sangu Ndiane am na bu ko raw quoi waaw kon war na mën a xam fu muy jaar pour daan Cheikh Niang quoi. gars yi namoon saa ñëw indi cosaan indi baaxu bu doy waar ak état. supporters yi tey est-ce que seen xel dal na ci saa wala. non dal na yow boo gisee gars yi public bi nii da ngay xam ne gars yi muy loolu parce que tey jii nii entraîné na fecc na mu neex incha allah ko bëre moo des dañu ñaan yàlla mu bëre mu gën a neex quoi. li muy door bu Ngoundiane champion bu toll ni moom wax na mën nañoo wax ci làmbam fan la toll ndax gaa yaa ngi dox wala muy ci combat. ba gaa yaa ngi dox ñu gis yàggatul dara dans quelques semaines rek incha allah dina am lu ñu dégg quoi. waaw kon mën nañ bàyyi xel ko ne Limidoor gars yi ñu ngi wax si moom lamb day taxaw supporters yi mun a dal bu baax a baax bi ba Limidoor lan lay indi est-ce que contre Nguer lay indi wala Limidoor lay ñëw indi beneen fësal la ilaha illallah dina gis lu doy waar barki Limidoor a ngi daas loxo yi pour wàcce lu ne maanaam lu raw loolu set gars yi nee nañ ci ñi ba mbéy bee ma yóbbante te nee nañ njool bu toll ni yow loxo yi daa war a tàkk lu waral loolu waaw noonu la demee noonu xam nga man des fois damay gis ne jàpp daan moo gën a yomb quoi est-ce que jotul nga changé